am na débat yu bari yu may dégg ci wàllu ay séries télévisées yu daw ci télé bi. li ma ci njëkk a wax mooy mbokk yi ma répété ko sànq wax naa ko ci responsabilité ci suñu bopp gars yi nañu yar suñuy ruu yar suñu ruu njaboot. def naa was naa ko waxtaanee mbaaw ma toog di seetaan télé dégg am ku ñuy wax foofu jamono jooju Sénégal viol yi dafa bari ñu naan viol yi jigéen ñi waaw ñooy sol ma ne leen ñooy sol sàngam moo tax viol yu bari ma leen déedéet def leen dànk am na yoo xam du lay nit soo yaree sa bopp soo yaree sa ruu du problème mu sa bët dafa tegu ci lii rek nga ne force nag loolu sa xel da ci war a nekk. série yi may dégg ci télé yi man de Mansour sama digganteeg sama borom am naa lu ma doy maa ngi dossier yoo xam ne su ma ko yàlla jéggalul du baax kon je suis pas nekkuma fi pour juger kenn mais comme que dañuy war njaboot am nañu sañ-sañu waxtaan ak ñoom ci fi réew mi toll. su ngeen fàttalikoo ay jamono am na ay série brésilienne yi moom lañ daan seetaan ñuy kaas naan série yi dañuy yàq suñu doom yi maa ngi fàttaliku am na bu ci tuddoon Ruby la xaw ma ñoom Ruby dina yàq suñuy doom. daa mbaaw laa ko waxtaane woon ma leen Ruby ma dëkk fa mu dëkk ñu fay ko mu tourner filmam toog yow sa chaîne ba ngay seetaan dem jëndi film bi indi ci réew mi yow borom kër nga jëndi sa télé jënd sa décodeur ak lu mu ci mën a doon ak sa antenne teg sa commande téeméeri chaîne ak juróom nga jàpp sa film toog seetaan ak sa njaboot ba mu neex la nga ne Ruby ma toog ca dëkkam mi ngi yàq sa doom gars yi nañ waxtaanaat. léegi nag loolu nga doon jàmbat ñoom rubeek ñoom léegi sa doomi dëkk la nga daan kaas ni ñu ngi yàq sa doom say doomi dëkk ñoo koy produire ñoo koy réaliser ñoo koy jouer say chaîne di ko teg muy dox nag ñu ciy am lañu cay am. léegi xam nga lu ma bëgg ñu waxtaane ko mooy nañ situer responsabilité yi xam ni bu ak lu mën a xew loo fi gis ci àdduna day jeex. dañuy dem ci kanamu yàlla wax naa sànq ne ku ci defe ne nag yàlla que produire film baax que jouer lay teg yow yaa ngi nax sa bopp. état am na responsabilité producteur bi am na responsabilité jugé wu ma kenn de réalisateur ba acteur ba ñoom ku ci nekk am nga lu la tax a jóg yàllaa ko xam man xamuma ko je juge personne. sponsor ba dooleel yëf yi am na ci responsabilité léegi kan laa limagul yow téléspectateur bi luy sa responsabilité ak chaîne bi diffusé am na responsabilité mais yow téléspectateur bi lan mooy sa responsabilité. gis nga kiy defar filmam moom su gisee ni mi ngi dox sponsor yi di ñëw nga def day arrêté les sponsors lu koy indi sponsor yi suñu gisee ni nit ñi ñu ngi koy seetaan bëgg nañu ko vues yi ñu ngi bari dañuy sponsoriser. soo gisee xale yu bëri léegi dañ bëgg jouer film lu xew su fekkoon ça paye pas mais mos naa ko wax sax ci politique bi su fekkoon dañ ne député moom ku ko doon kenn du la jox salaire da ngay def te yàlla tax nga def ne ñii di leen politique di reyante mais dafa am lu ci ne. léegi nag dafa loolu ca nekk ndax bàmmeel wala bakken jaral na la ko mais gis nga ki defar filmam yóbbu YouTube gis nga soo xësee ba cliquer même soo seetaanul lépp clic boobu nga def moom da cay am lam cay am de mais ñun dañuy seetaan ba mu neex ñu waaye lii du mais non su kenn seetaanul intéressé wul kenn kuy sponsoriser. moo tax ñi ma firlim seeni responsabilité ku ne na jël responsabilité am mais ñu nit nañu jël suñu responsabilité. on peut pas vouloir une chose et son contraire mënul nekk. maa ngi fàttaliku bi fi RTS kese nekkee soo daan laajte ban jour la télé di gën a naqari lan lañ lay wax jeudi parce que jeudi lañ daan teg affaire u diine ñëpp ko daan wax kon nit ñi finalement lan la ñu bëgg. chaîne diine yi ñu ngi fi TFM religion am na leneen am na yow yaa porté sa choix ci yenn chaîne yi
am na loo xam ne suñ ko këfine débat bi dafay këfin waaw débat bi dafay këfin te fii ku fi ne ku ne ci réew mi di def loo xam ne dañ ne islam nanguwu ko ku ci ne am nga sëriñ nga sa sëriñ wax ak yow su fekkee li ngay def du yoon débat bi jeex. mais su fekkee yow mi koy def coow li day ba gis nga fii ñiy def gaay dañoo am seen buzz ci seen métier léegi sax dañuy ñëw ci diine ji am fi buzz ndax fu ñu dem fëgg ñëw bil leen. nañu seetaat yëf yi ku nekk jël sa responsabilité te bañ chaque jour di rejeter responsabilité bi ci keneen.